M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di ñëw ak yéen ci xaajub ñeenteel ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadiim fi siirati Cheikh al Xadim Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci arab ci dunduk sëriñ bi xaaj bi nu génn mi ngi jeexe woon ci bi muy leeral xel mu neex mi ko sunu borom defal ba bi muy jàng ci daara ji bind bu mu jàng da koy gaaw a dégg ba day wëlbatiku di ko leeralaat mbokki dongaam yi ma ko àndal mu ne te seen daara jooju nag bokkoon na ci daara yi gën a bari donga gën a siiw ci réew mi ànd ak dongo yu bari yooyu nag sëñ Bachiru ne dégg naa ko mu ne amul woon ci daara ji koo xam ne doon na tolloog man ci xiir ci xam-xam ak am ko xanaa jenn waay ju bokk ci waa Lappe ñu koy wax Balla Maam Turi mu ne kooku day amee woon na ci yitte ju kawe ci am xam-xam joo xam ne xawoon na caa tolloog man mu ne waaye nag dama ko gënoon a tar ak sàmm woon na waaye sëñ bi ne dama ko gënoon a tar ak sàmm sëñ bi moom jiitu la ci lu baax teewul a baax mu ne waaye teewul sax daana roy ci man ci sàmm googu sëñ Basiiru nag gis naa ne feeñal gi mu feeñal luy nuru ngëneel ci Balla Maam Turi ak laabiira rekk la ci nun loolu la ci jublu ngir xamal ñu ne xam-xam leer la kon munta ñàkk sàmm munu caa ñàkk ndax mooy dox digganteem ak pëndi lënt yi ba xam-xam mën a feeñal ak leeram mën a sax itam sunu borom nee na ci alquran in tattaqullaha yaj'al lakum furqana loolu kon nun ñëpp noo ci war a bàyyi xel ndax xam-xam moom la yonent bi waxoon min al mahdi ila lahdi foo toll rek ñàkkul nga am loo bëgg mu leer la ci lu am njariñ kon nag sàmm du ca mën a ñàkk ndax mooy dox sa digganteeg lënt yi ba lépp mën a leer gu am njariñ mën a sax sëñ Bachiru ne bokk na ci liy firndeel am xelam ba tey mi ngi ci muqaddima bi mu la waxoon ne da koy indi ci yaatuk xelum sëriñ bi mu ne liy firndeel am xelam bokk na ca lam daa jëfee lépp lum daa jëf da koy dëppaleeg la xekma laaj lépp lu muy def day xam li muy def tey xam nam koy defee mu am njariñ loolu mënees naa wax ne mooy xikma mu ne ca ba muy gone nag ba muy mag te musu caa jóg lépp ci loolu la nekkoon muy xeeti jaamoo yàlla yi muy muamalaat yi jëflante yi lépp lu muy def rek da koy defee ci xikma sëñ Tuubaa mu ne sëñ Bachiru ne sëriñ bi lépp lu jafee xam ak ñawam da ko koy jegeel yombalal ko mu dal di koy xam lépp lu mu xas xam itam mémoire am bu baax dana ko téye ba duutu ko fàtte moo xam-xam la bu mu jàngoon wala xibaar la bu mu xam xibaar bu baax mu ne sëriñ bi daal daanaka daawul fàtte dara mu ne baraana yoo xam ne daana xew ci moom loo xam ne fekke nan ko nun wala mbooloo mu dul nun fekke ko waaye nun moom kenn du ca fàttaliku dara lu mu néew mu ne waaye moom du ca bàyyi dara bu koy nettali lu ca rëy ak lu ca tuuti amu ca lenn lu dul bu dana ko fàttaliku mu ne naka noonu ba muy jàng ci xam-xam yam ca mokkaloon du mokkal benn téere fàtte ko nee na nekk na ma ak moom benn bis téere bu ñu wax nazmu tashil ne ci sunu diggante ibnu buuna moo ko taalif ànd ak ay takkam ak i seereem sëñ Bachiru ne mu ne téere bi dama ko mokkaloon jamono yi ma koy jàng ak seereem yi
ba man koo tari. fan yi nag ma génne ko doon nemmi ko sama mokkal ba xam fu mu toll, ba xam maa ngi koy mokkal ba tey, ba xam fàtte naa ci dara wala maa ngi koy mokkal ba tey. mu ne ma toog nag di ko tari ci sama bopp. mu ne waaye ndekete kat nam meloon la mel ba tey, maa ngi koy mokkal ba tey. mu ne ta nag lu jafe, téere bu jafe woon a mokkal la, nee woon na lool ñu ko mokkaloon ci waa daara ji niki nii. sëñ Bachiru ne ànd ak yi mu nekkoon nag ci jamono yii may wax nga xam ne ci soxla woo topp yàlla, soxla woo bind taalif yi, gind mbindeef yi, taxawu leen, toppatoo seeni mbir, nemmiku mbiri gan ñu bari yi sotti ko ci kawam, yoo xam ne daal yam dajale woon moom sëñ bi buur yi gën a màgg sax lottu nañ ci lu ko jege. mu ne waaye li fi nekk rek mooy man kaana lillahi kaana allahu la, ku nekkal yàlla yàlla nekkal ko. dafa jeexal léppam ci boroomam, des ak boroomam, sunu boroom wuutu ko ci boppam, wuutu ko ci jëfam ak i mbiram, wattu ko wattul ko, te sunu boroom du sàggan du fàtte. mu ne dégg naa ci sama mbokk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ci sama baay bu ndaw Cheikh Massamba ñu ne sëñ bi wax na leen ne leen bari na nusuus yax yoo xam ne ba mu koy jàng da ko mokkaloon, yax yu bari yu wuute ay fànn nag, ci tawxiid, tasawuf, ay ñaan, fiq, lu mel ne ibnu Ataillah, lu mel ne dalailul xayraat, nafxu tayib, risaala ak taalifi Sanusi. mu ne leen yooyu yëpp neen sëñ Tuubaa nee na leen da koo mokkaloon. sëñ Bachiru ne naka noonu muxtasar Cheikh Khalil daana bari lool lum cay waxtaan, di ca jàng ay jumla yu bari di ko tegale yu wuute fu ñu barab yi ñu nekk te du ko xool. mu ne loo xam ne daal ku ko mokkalul mënoo ko, moo tax mu jàpp ne mokkaloon na ko itam, doonte xëy na yee ñu ko tudduñ ko ci, waaye mu ne daana jëfe ci Xalil nii mu la ko waxee loo xam ne ku ko mokkalul mënoo ko. mu ne mokkalam googu la koy firndeel mooy taalifam yu bari yu am njariñ yi ànd ak gàtt. mu ne ci tënk daal bu may boole li ma wax dama naan sëñ bi daal aayatun fil xifdi wal itqaan, kéemtaan la ci mokkal ak ci xereñe. mu ne bu dee alquran ak xadiis moom kenn waxaalewu leen, moom mooy seen ndab, moom mooy seen magasin secret, mooy seen ballukaayu xam-xam ci xereñe ko ak firi ko. maanaam day joxe misaal ci ni mu dégge woon alquran ak xadiis. bu ñuy wax mokkal moom alquran ak xadiis kenn taxul ñuy wax. mu ne mbooloo ma daa fekkee jataayam di ko diglu daana leen sottil ci xeeti xam-xam ak yu nëbbu ci ñoom ñaar muy alquran ak xadiis yoo xam ne yu jafee xam la. mu ne bokk na ci liy firndeel matuk xelam bari gu bari délégation yi mbindeef yi di sotti ko ci kawam, buur yu mag yeeg, buur yu ndaw yeeg, boroom xam-xam yeeg, nit yàlla yeeg, murid yeeg, ñi siyaare si, way néew ji doole yeeg, masakin yeeg, wax ju bari jeeg, coow lu bari li ak raj loo gi nit ñi di raj loo ci buntam, te wuute ay mbir, wuute ay aaju, wuute ay melo, waaye ñëpp yi raj loo ci buntam guddeeg bëccëg, noor ak nawet. mu ne ak soxla gi muy soxla woo ci taxawal julli juróom ànd ak seeni naafila faw dara du ca des. di ko defee itam ci jàkka ju mag nga xam ne fa la mbooloo mi daje, nga xam ne mooy imaami jàkka ji. booleeg di bind fu mu toll, bindam jëm ci tagg ak julli ak bàkk ak wéetal, lépp jëm ci yàllaa ko yonentam, amul leneen. yi yëpp sëñ Tuubaa boole ko, sëñ Tuubaa boole yi yëpp booleeg mbooloo mi sotti ko ci kawam guddeeg bëccëg, mbooy ak sedd, maanaam waxtu wane rek. sëñ Bachiru bindam yooyu moom daanañu ci génneel ci wenn weer loo xam ne dañuy wax nun ne fukki nit yu seen xalima dul fendi ñoo ko man, fukki nit yoo xam ne seen xalima du fendi ñoo ko man ci wenn weer. sëñ Tuubaa génn ko ci wenn weer ku ne xam ne loolu kiimaan la. mu ne takat jenn aaju du lënt ci moom, yu ci ne dara du jaawale dara, maanaam du yeexe menn mbir ci waxtoom, mbir mu ne lam ci waxtu wam ko war a def la koy def. du jaxase menn mbir ak moroomam,
du yeexa benn dig bu mu dig nit wala ab dël waxtu wum la jox rek lam la ca war a defal mbaa wax la ko ca ak lum ci mën a seq ak yow du ko yeexi mu ne moom daal dëgg liñ mën a wax mooy waxi Abu Nuwaas ja dëgguwul ci kenn gannaaw yonente ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci moom. sëñ Basiru téere bi da ngay gis ne day sàmmonte ndax day mel na day yaatal bari na lu muy indi lu mel noonu gannaaw yonente ak saxaaba yi soog a indi na ca sëñ ba may ga ca sëñ ba am ndax koy wax lu bari loolu di wane rek ak yaatoom ngir téere bi mën a yaatu ngëm-ngëm yu wuute yi kenn ku ne rek mën a dégg fa muy waxee maanaam lépp rek da koy dëppaleeg sunna. Abu Nuwaas lu mu waxoon daf ne laysa ala allahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi nee na jombul ci yàlla lu mën a nekk la li mu teqale ci mbindeef yi mu dajale ko ci kenn loo xam ne mbooloo ñoo ko mën a lijjanti mu boole ko ci kenn mën koo lijjanti loolu gannaaw yonente ak saxaaba yi dëgguwul ci kenn mu dëggul ci Sëñ Tuubaa ngir te jox na cay firnde ci lii mu weesu. mu ne man xel mu sell moo mën a dajale yi fukkeelub asakay lii mu la wax te du nëx ngir doyadi du nëx du doyadi ban xol moo mën a àttan lii te du gëmm ngir tiit yii charge yi mën a nekk ci sa kaw te nga mën a ànd ak xel mu dal ak xol bu dal loolu kan moo ko mën. mun waaye li fi nekk rek mooy tontu li mooy man kaana lillahi kaana allahu lah nam ko waxee woon rek ku nekkal yàlla nekkal la. Sëñ Tuubaa dafa dog gàllankoor yeeg teq yépp mooy ci boroomam nga xam ne lori noon yi yëgu ko njariñul sopp yi yëgu ko lori noon yi fu mu mën a àgg du ko yëg waaye du xemmem it maanaam du am soxla itam ci njariñul sopp yi ragalut noon yaakaarul ab xarit ak mbir mi nu mu mën a demee ngir ragal boroomam ak wettalikoo ko jeex moom ci jëmmam jeex takk ci boroomam desewul lu dul boromam ci boromam rek la des maanaam dafa jeex ci boppam des ci boromam nga xam ne ak desam ci boromam la desewul ci kaneen ci boromam la nekk nekkul ci kaneen sunu borom nag wuutu ko nekk ab déggam nekkub gisam nekki loxoom mu daal di def ab xolam moom sëriñ bi muy gàngu naayam ci moom gàngu naay boromam ci moom sunu borom sax moom lépp ndax alaa lahul xalq wal amr kon sëriñ bi dafa génn ci lépp jublu boromam jeex ci lépp des ci boromam wuutu ko nag ci léppam boromam wuutu ko ci léppam. kon xaaj bi mënees na ko tënk fii dig leen daje ci xaaj bi ci topp insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi